أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki Thiès mbokki xadara kër Alaaji Ahmad Baro bu ngeen gisee jotaay bii xel yépp day dem ci ziyaar bu mag bi nga xam ni njabootu Alaaji Ahmad Baro ñoo koy taxawal at mu jot ca Kasaas Aynu Maadi Kasaas Aynu Maadi nag nekk 7 kilomètres à Kaffrine di barab ba nga xam ni fala maam Cheikh Omar Foutiyou Tall fekkoon sang ba Mawlaana maam Medoune Ndiéguène radiyallahu taala anhu jox ko tarixa bi lijaazaal ko waaye jëflante ak moom la mu jëflante ak moom ci teraangay islaam bés boobu nag moo dellu si nga ñu jot ndigal ci xalifa bi Mawlaana Cheikh Seydi Mouhamadul Mounir Ndiéguène di xalifa Alaaji Ahmad Baro waaye di xalifa Alaaji Mouhamed Ndiéguène ñu ñaanal ko yàlla na yàlla gën koo dëgëral yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu maam Abdou Aziz Ndiéguène nag moo initié woon ziyaar bii waaye bi mu demee nag ba ca kanam mu jël ziyaar bi teg ko ci loxo comité d'initiative pour le développement de Kasaas Aynu Maadi ki nga xam ni moo nekk ca bopp ba di Serigne Moussa Ndiéguène Ousmane moom it ñu ñaanal ko yàlla na yàlla gën koo dëgëral bu baax a baax a baax ba li nga xam ni moom la ko mag ñi dénk mu eggale ko ak sagoom ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ko itam nag ak Serigne Boubacar Abdou Aziz ak Baye Njawar Sow ak ki njaboot gi nga xam ni ñoo nekk ci seen suuf yëpp ziar bi nag ñu jàpp ko samedi le 18 mars incha allahu ci lañ ko jàpp comme nan ko daan defee rek inscription yi ubbi nañ ko kenn ku ci nekk fa nga daan inscrire na nga fa dem képp koo xam ni it am nga information boo bëgg a laaj boo ñëwee ci chaise bi kër maam Abdou Aziz Ndiéguène incha allah loo ci soxla dinañ la ko xamal ziar bi nag na mu daan demee rek noonu lay demee soppi wuñ ci dara dinañ fi déparé incha allah 7 heures fii ci xadara bi àndandoo ak kilifa yi nan ko daan defee egg ca barab ba di ñaan ci yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla defit lan fa daan ñaan muy nangu yàlla defal ñu ci lu ëpp sunu njot mu doon xéewal goo xam ni sunu borom da koy tasaare ci àdduna bi tasaare ko ci Sénégal tasaare ko ci jullit yëpp bu ko defee ñoo ngi ciy woo daayira yëpp nag daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi yëpp ñoo ngi leen ciy woo lu mel ni daayira Zakirin wa Zakiraat Cheikh Ahmed Cissé Ndiéguène jiite ko ñoo ngi leen ciy woo bu baax di ci woo it Safinatul Fuqara di ci woo Kalimatul Xaq di ci woo daayira Taxzim di ci woo daayira Salaatul Fatihi ak daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi yëpp ñoo ngi leen ciy woo bàyyiwunu kenn nan ko daan defee ñu taxaw nan ko daan taxawee ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci woo it nag section yëpp nag Somone Kirène Xiineen Kër Demba Kër Saara Badiane Saaw Dakar Jaxaaw Madina Fall Taaxi Kaw yéen ñëpp ñoo ngi leen ciy woo ñu defee ko nan ko daan defee mu mel ni nag ñoo ngi ci jotaay bi ak Serigne Moussa Ndiéguène nga xamante ni moo nekk ci bopp comité bi bu ko defee dañuy jël kàddu gi rek jox ko moom mu sànni kàddu yi muy sànni salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi ñu seetaan ak di ñu déglu
mbokki dëkkandoo yi mbokk yi ñu bokkal réew mi yëpp ñu ngi del sit kal aada di leen nuyu fañ leen daan nuyoo muy fii ci ëttu tafsir Ahmad Baro Ndiéguène radiallahu taala anhu di leen nuyoo ci suñu saalu baay alaaji Abdul Aziz radiallahu taala anhu nuyoo bi it nag ñu koy def ci ndigalu sunu wayjur alaaji Ahmad Ndiéguène radiallahu taala anhu mi nga xam ni moo joxe woon ndigal ci bés bii muy ziyaaru kasaas aynu maadi Ndiéguéneen bi nga xam ni moom lañ daan def mu joxe woon ci ndigal it teg ko ci loxol rakkam ju tedd ja sunu wayjur alaaji Abdul Aziz radiallahu taala anhu mu doonoon caatu maam alaaji Ahmad Baro mu yor ko ba mu soob yàlla it mu jël ko bàyyi ko ci loxol njaboot gi bak ñi nag dañuy wax ne joxuñu ndigal bu la ko sa kilifa joxoñee nee na fekk wëlbatiwul baaraamam ne wàññeekul jàppal ni ndigal loola mooy wéy ba léegi ñun ci loolu lañ nekk moo tax ndigal li alaaj Ahmad Ndiéguène joxe woon ba léegi ci lañ nekk tabaarakallah kon ñu ngi nuyoo ci turam ak turu mbooleem rakkam yi ba ci sëriñ Baay Abdul Wahab mi nga xam ni moo doonoon caatu góor gi kër magam yi nga xam ni ñoo fi nekk ñëpp topp ci alaaj Ahmad Ndiéguène ñu ngi leen di nuyu ci seen tur di leen yëgalaale di leen waale ci bés bi waaye nag ñu ngi koy defit ci ndigalu suñu sëriñ suñu mag suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mounir mi nga xam ni tey moo nekk tey ci bopp njaboot gi xalifa Seydil Hadj Ahmad Baro di xalifa Alaaji Ahmad Ndiéguène radiallahu taala anhu ñuy woote nag ci bésu kasaas bi ni ko sëriñ ñang waxee bàyyiwuñu mbooleem koo xam ni taalibe nga ci kër gi sëriñ Mouniru nee na ndigal la la jox ngir lii ñu bokk ko taxawe ngir sagale ko kër gi sagale ko diine ji sagale ko tarixa bi waaye nag la ca ëpp solo mooy ñu def ko muy suñu tarbiya ndax sa sëriñ bu la bayloowul tool laaju la àddiya la mu la sant ñëwal defi ziyaar te ziyaar ku ko def jariñu kon kooko njariñ la la bëggal waaye xam nga ni jariñoowu la tabaarakallaahu kon ñu ngi ci woo kilifa diine yëpp ndax mag ñi fi nekkoon dañu àndoon ci ànd boo xam ne dafa jekkoon te rafet kenn ku nekk sa moroom di sa bopp yow ngay kooka looloo tax ndigal li ñu jot mooy sañu ñu ko def yemale ko ci njabootu kër gi kon ñu ngi woo suñu mag sëriñ Mbay Si alxalifatul am li taifati tijaniya ñu ngi koy woo ak mbooleem njabootu maam Seydil Haaji Malick radiallahu taala anhu ñu ngi ciy woo it suñu kilifa di suñu soppe di suñu xarit muy sëriñ Muntaxa di xalifa at taifatul muridiya di ko xam ne moom tam amul benn teraanga boo xam ne dina xew ci wàllu diine te la mu ci war a def ci kër gi nga xam ne ci sëriñ Saaliwu la commencé woon ba léegi mu ngi ko saxal moom tam ñu ngi koy woo ak mbooleem koo xam ne njabootu maam sëriñ Tuubaa la radiyallahu taala anhu di woo ma njabootu maam Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiès ndax gis nañ seen diggante ak ni ñu jàppe kër gi ak ni leen kër gi jàppe te loolu dafa doonoon ci diggante maam Cheikh Ibra Fall ak suñu maam Alaaji Ahmad Baro radiyallahu taala anhu di ci woo Cheikh Thierno Bachir Tall nga xam ni maamam ju tedd ja maam Cheikh Amarul Fuuti radiyallahu taala anhu nga xam ni moom moo demoon ci ay rixlaatam dégg nga da wa jaala wa naa la maa naa la moom moo doon dem di gëstu di lijjanti di toppatoo ba daja Cheikh Mouhamad al Ghali mu jox ko la mu ko jox ko ndigal ba tey ñi ëpp ci Sénégal ci koo xam ne yaa ngi jariñoo salaatul faatihi mu ngi jóge ci maam Cheikh Omar Tall Fouti radiyallahu taala anhu fii ñu koy defee juróom-ñaari nit yi maam Cheikh Omarul Fouti yi njëkk a am ndigal pour defal leen itlaax ci tariixa Cheikh Seydi Ahmad Tijaan yàlla dafa dogal maam Medun mii nga xam ne maad la tudd ñu koy wax mu Medun maad maamu yonent bi la ñu ko tuddee moom ci juróom-ñaari nit yooyu maam Cheikh Omarul Fouti yi njëkk a xenkal ci sëkkëra tariixa bi ci la bokk barab boobu nag fa la ñuy dem di fa defi ziyaar te dañu wax ni an nafu ila min baada këdd am na coono boo xam ni njariñ luy sax coono rek moo ko mën a jur li tax ñu wax loolu mooy Kasaas sori na te digganteem ak Kaffrine mat na 7 kilomètres waaye dafa am njariñ loo xam ni ku ko bëgg fokk mu jaral la jihaad te jihaad bi nag mooy paas yi ñuy paas coono yi ñuy daj dem ba foofa jàng fa alquran def fa ay askar waxtaane fa wàllu diine ndax képp ku fa yàgg dem xam nga ni foofu amul benn minute boo xam ne mas na faa neen ñu dugal ci caaxaan lu dul wàllu yàlla bu nu yeggee rek alxuraan la ñuy songu bu ñu paree waxtaan ci wàllu diine songu asmaullahil husna walillahil asmaul husna fad'u biha ad'uni astajib lakum suñ demee ci loolu la ñu nekk suñ fa jógee jàng alxuraan
tabaarakallah waxtaane wàllu diine waxtaane wàllu mbokk gi waxtaane wàllu tariixa bi. su ko defee kon loolu mooy bés bi dañuy wax nag ne law anna fi sharafil mawa buloo xamunan lam tabrahil shamsa yawman daaratal xamal. su fekkonte ne kenn ku nekk da ngay xëy fa nga toog la nga bëgg yëpp fekk la fa nee nañ jant bi kon du xëyee bés bu ne daaratal xamal dem ba penku ngir jox nit ñi énergie jox leen leeraay jox leen li nga xam ni moom la ñuy soxla. kon am na loo xam ni ku ko bëgg dalay jaral coono ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ne Cheikh Seydi Ahmad Tijani daj na lu ne Alaaji Ahmad Boro ba mu laataa sanc penc mi jaral na lu ne. kon nag képp kuy njaboot képp koo xam ni taalibe nga képp kuy mbokku jullit te nga xam ni bëgg yiw tax na laa jóg ñu ngi lay woo ci suñu bés bii di ci woo njabootu maam Limaamullahi radiyallahu taala anhu di ci woo njabootu maam Cheikh Bou Kounta di ko jaar ak Cheikh Sidi Mokhtar di ci woo njabootu Canaba di ko jaar ci sëñ Souleymane Seck yàlla na yàlla guddal fanam ak mbooleem ñi nga xam ne ay kilifa yi diine lañu yoo xam ne ñu ngi taqaloo ak waa kër gi di jëflanteeg ñoom ak mbooleem suñu waa kër maam Mun Njaay Daabaay nga xam ne ñoom kenn lañ ci kër gi ndax maam Mun Njaay Daabaay bi mu laataa génn àddina Alaaji Ahmad Njegéen mii moom la dénk njabootam ba jël doomam tudde ko kon xam nañ ni ñoom buñ ko déggee buñ leen tuddul woon sax xam nañ ni bés bi seen bés la ndax kër gi seen kër la ñoom moom ëtt bii waaye ñun ñoo moom ëtt booba. kon ñu ngi ñaan yàlla bés bi ci barke kilifa yi na mu daan doxe yàlla na ko yàlla doxe noonu ñuy ñaan na képp ku fa dem yàlla na yàlla faj sa aajo te it kay ku fa dem yàlla dana faj sa aajo ndax ku fa dem def tawasul ci barke mag ñi la tax a yóbbu nit ñi tax laa yóbbu wallaay bari na ku mas a jaaxle dem fa keroog nga tàqali ko jaaxle yooyu. ndax ku ne xam na dayo maam Cheikh Omar Tall Fouti ku ne xam na dayo maam Madoun ndeysaan benn waaye dafay nettali mu ne maam Madoun bi ko nit ñi commencé xam pël yi fa dëkkoon daf ci am koo xam ne benn nagam bu ndaw dafa daanu ci biir teen bi. xam nga pël ak nag rek ñu daj ca lu ne mënuñu koo génne góor gi dégg coow li ñëw ne waaw lu xew fii ñu ne nag bi moo daanu ci teen bi def nañ lu ne mënuñu koo génne góor gi toog waaye loolu moom doy na waar tey ngeen a woon teen bi gannaaw te ngeen gëmmu naka lañ ko def rek ñu geesu mu ne xool leen ñu génne fekk nag wi ci biti. dafa am loo xam ne nag lu tuuti la lu mu feeñaloon ci boppam waaye ku ne xam ne ni Cheikh Omar Tall Fouti ku mu jaxasool ba bàyyi la dootoo bokk ak nit ñi moo tax boo demee ci Jawaahirul Maani ci wax yu njëkk yi ci mag ñu baax ñooñu ñu ngi wax ni fa wallahi ma taaba zamanu bi gayrihim falaw laahu ma kuntu ardi bi aishati mu ne fa wallahi giñ naa ci yàlla ne maa taaba doowun woon sell te du sell azamaanu jamono mukk bi gayrihim lu dul ci ñaanu mag ñu baax ñi ak seen taxawaay falaw laahum bu dul woon mag ñu baax ñii mu ne maa kuntu waa gi nee na maa kuntu du ma nekk ardi di gërëm bi aishati ci dund maanaa kon du ma am dund gi tey gi ma am kon lu ñu am mag ñooñu ñoo tax yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla fayal ñu leen tabaarakallaa suñu baay Abdoul Aziz mi ngi ko tegoon ci loxoom ak mag ñi mu ko bokkaloon ku mel ni Baye Samba Sow ku mel ni Baye Mbaye Ndiaye ku mel ni Serigne Daam ak ñeke des ñoom ñëpp yal na yàlla xaare leen ajjana bi jaay nabil Moustapha alayhi salaatu wasalaam man nag particulièrement ngeen may ma gërëm commission bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax di ngeen def réunion yu bëri te du ma ko fekke waaye dara sooxul te maa ngi jot information yi te lépp ngi jaar yoon su ko defee kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm barakallahu loolu rek moo doonoon woote bi ñu ngi ñaan nag ajiboo daa'iyallaahi ajiboo daa'iyallaahi ajiboo daa'iyallaahi yàlla rek tax ñu woote kon bu kenn jàpp ne kenn ngay wuy ji waaye kuy dem amal sa pas-pas ne yàlla woote yàlla laay wuy ji nga def tawasul ci barke yonente bi barke Cheikhu Tidiane barke Maam Madoun ak mag ñu baax ñi incha allah luñ fa ñaan yàlla dina ko nangu ndax yàlla moom du wor su ko defee waa média yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan seen média bi yàlla na dem ba doon ci yu mag yi wër àddina yëpp pourquoi pas ndax ñëpp ci nii lañ commencé gis nañ taxawaay yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla suturaal leen wa ma zalika ala allahi bi azizin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla defuloo kenn luy